الله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي ورضي الله عن شيخنا ووسيلتنا أحمد بن محمد بن حبيب الله خديم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم bokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi leen di nuyu di leen dalalaat ci jotaay yu am solo yi nga xam ne ñu ngi koy def ngir dundal weeru tedd wi di weeru koor gi di jotaay xam-xam yoo xam ne ba weer wi tàmbalee ak léegi ñu ngi ci ànd ak yéen ci ay tomb ak ay boroomi xam-xam yu wuute niñ leen ko waxe woon démb bi jotaayu démb bi di jeex digoon leen ne da tey jii danañ amaat beneen jotaay boo xamante ne mi ngi jëm rek ci loolu ma junj léegi te mooy dundal weeru koor gi ci xam-xam ak tasaare ko tomb bi ñu leen waxoon insha allahu moom la ñuy wéyal ba tey muy lu jëm ci wàllu xarale yu bees yi jëm ci xeltu mooy li ñu woowee IA mooy ni machine yi ak xalaat boo xam ne daal xalaatu machine lay nekk waaye du nit moo koy def loolu nag dafa dikk ci jamono tollu am ab dayo boo xamante ne egg na ca ñu war a taxaw nag tey jàngat ko ci diggante njariñ yi ci nekk ak lor yi nga xam ne mën na koo am wala mën na koo jur ñu tànnal ko itam boroom xam-xam boo xamante ne moom loolu domaine am la maanaam mbiram la moo xamante ne da ciy gëstu xam-xamam itam màcc jëm ci wàllu xarala jëmmi xalaat boo xam ne xalaatu machine lay nekk waaye du xalaat bu doomu aadama def loolu la ñu woowee dëkkaatul istinaa'i wala ñu koy woowee IA ci ñu bari ñu ko gën a xamee intelligence artificielle loolu nag judd ci jamono ju yàgg ba tey jii muy am aw doxiin woo xamante ne mi ngi koy am ay njuréef yu bees yoo xam ne jur na ko la taxoon mu juddu ay mbir yu bari la ay boroom xam-xam ñoo ci xalaat ba fexe ba indi ko bokk na ci philosophie bokk na ci mathématiciens yi ñi yëngu ci wàllu calcul bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo yëngu ci wàllu informatique te mooy jëmmi ordinateur ak machine yi nga xamante ne ñoom la ñuy fexee ba mën a jëf dara domaine yooyu yëpp loolu bokk ñooy ñi nga xamante ne ñoo ko sos bu ñu toppee waxtaan wi Serigne Cheikh Fatma Mbacké mi nga xamante ne moom moo ñu koy defal dana ñëw ci jëmmi IA mooy lan ak fan la toll ak yan njariñ moo ci nekk nan lañ ko mën a jariñoo ak yan lor moo ci nekk ñu mën koo moytu ak nan la ñuy def ba buñ gisee loo xamante ne lii lu mën a jur la te bàyyi lu mën a lor la te bàyyi ko ci IA ñu xam nan lañ koy wattandikoo mu conscientiser mbooloo mi ci loolu moom ci la waxtaan wi di jëm insha allah di ko ñaanal suñu borom mu defal ko fatt defal ko ubbeeku ak xel mu sell ba ni nga xamante ne noonu la bëggee amalee jotaay bi waxtaan wi mu amalee ko noonu te ñun ñëpp ñu bokk ci jariñu sëriñ bi bismillah a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim bismillahir rahmaanir rahiim wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursaliin sayyidina wa mawlana muhammadinil makin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama taslima assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu ba gën a tedd di leen ndokkeelaat ci sunu weer sunu gan gu tedd gi di shahru ramadan di tàmbale sunu nuyoo nag ci a cheikh muhammadunil muntaqa mi fi nekkal sëriñ bu mag bi di ko ñaanal sunu boroom gën koo sàmm gën ko fee yàggal gën koo wéral ba mu mën a àggale naalam yépp te nu ànd kook moom ci barke borom Touba di nuyu waa daayiratu muxaddamatul xidma tàmbalee ko ci bopp bi sëriñ Afe
di leen ndokkeel ci liggéey bu rëy bi ngeen ñu defal tawfeex boole nu ci muy liggéeyub xam-xam muy dundal weer wu tedd wi ci xam-xam di ci ndokkeel ñi fi teew ñépp ak ñi ñuy topp di ndokkeel sunu bopp bu baax a baax ci ndam li nga xam ne ndamul xam-xam la waaye ndamul sëriñ bi la muy dundal weer wi ci xam-xam ci ay thèmes yu wuute ci barab yu wuute rawatina fii di xolu Tuuba di jumaa ju mag ji sëriñ Assane Mbeng rek bi nga may wax bi muy saytu bi ñuy liggéey ci saytu thèmes yi nee na ma lu mat juróom-ñett fukki thèmes xool nañ ko saytu ko ba segg ko ba fanweer génn ci wala bokk lu ñuy toll ngir mën a koo def ci biir koor gi kon loolu day wane dynamisme ak dund gi xam-xam di dund ci dëkk bi ak ci jumaa ji te lu mel noonu xam naa moo am Daarul Muxti ci waa Al Wafa moo am académie Minan moo am jumaa ji ci Masaalikul Jinaan ca Ndakaaru moo am ci yeneen barab yu baree bari yi ñuy defee waxtaani koor yi kon loolu day wane dund gi yoon wi di dundal xam-xam ak ni fi xam-xam di dunde ak ni ñu yittewoo waxtaane sunu mbiri ëllëg ak sunu mbiri àdduna loolu ñoo ngi ciy ndokkeel yoon wi yépp tàmbalee ko ci ka ca bopp ba Cheikh Mahamadul Muntaxa sunu temu tay bi ni ko sëriñ am di indee yaakaar naa ubbi na ko ci ubbi te gu am solo mooy IA intelligence artificielle IA francophone yi ñoo koy wax intelligence artificielle su dee anglophone yi AI la ñuy wax muy artificial intelligence waaye mooy rek ñii dañuy wax IA ñii di wax AI muy kon li ñu fas yéene waxtaane mooy nan lañ ko mën a jariñoo ak nan lañ mën a moytoo lor yi yan njariñ ñoo ci nekk ak yan lor ñoo ci mën a nekk xam ngeen ne àdduna bi dafa am ay jéego yu muy jéggi ci wàllu gëstu ak wàllu xam-xam ak wàllu doomu aadama ni muy évoluer ci doxinam ak dundinam dañuy wax naan 19e siècle mooy siècle révolution industrielle maanaam bu njëkk ay usine ak yooyu amutoon mbay càmm napp ak yu mel noonu ñoo amoon waaye ñu dem ba ci biir doomu aadama xalaat ay usine ay machine yuy defar lu baree bari ci seenu dund ak seen liggéey loolu kon 19e siècle mooy révolution industrielle dañuy wax ne 20e siècle mooy révolution numérique maanaam ci la ordinateur yi développé ci la informatique développé ci la internet développé waaye nee nañ 21e siècle moom mooy doon révolution IA révolution intelligence artificielle ndax ni mu nar a soppee dundiinu doomu aadama yi ndax révolution yooyu ñu wax yépp dafa soppi bu baax a baax dundiinu doomu aadama yi intelligence artificielle ay laaj yu bari lay indi ndax day gën a ñoŋal sunu dund wala da koy gën a jafeel day gën a yombal dund gi wala da koy gën a jafeel loolu laaj la bu mat a laaj intelligence artificielle ndax day sos ay xëy wala day wàññi xëy yi intelligence artificielle ndax ab jéego la jëm ci kanam wala danger la lor nekk na ci yoo xam ne danger la ngir humanité loolu lépp ay laaj la yoo xam ne warees na ko mën a laaj ci lu jëm ci intelligence artificielle ñi ngi fas yéene tënk waxtaan wi ci juróom benni tomb bu njëkk bi danañ wax diine ak xam-xam ak technologie diine nan la gisee xam-xam ak technologie ñaareelu tomb bi danañ wax ci intelligence artificielle mooy lan ak lan mooy jaar-jaaram lan mooy histoire am évolution danañ wax ci ñetteelu tomb bi ci robotique ak intelligence artificielle ñeenteelu tomb bi
yan avantage la intelligence artificielle am maanaam nan lañ ko mën a jariñoo yan njariñ moo ci nekk. juróomeelu tomb bi yan lor moo mën a nekk ak yan risque moo mën a nekk ci intelligence artificielle. juróom-benneelu tomb bi ko mujjeel mooy nan lañ war a def suñ digganteeg IA, ban comportement lañ war a def lu jëm ci état lu jëm ci communauté yi lu mel ne yoonu murit lu jëm ci individu yi maanaam kenn ku nekk càmm su ne nan nga war a def sa digganteeg intelligence artificielle IA. su may wax nag ci intelligence artificielle li may gën a tudd ci wàllu misaal wala njariñ wala lu may wane dama koy tibbe ci diine ndax xam naa ne ñun ñëpp ko xamandoo barab bi barabub diine la dëkk bi dëkkub diine la kon li ëpp solo ci lu ñuy wax dafa war a saf sàpp ak diine moo tax kon waxtaan lu ci ëpp misaal yeeg yu ci bari ci diine lay jëm incha allah. ñu ñëw ci tomb bu njëkk bi muy diine nan la gisee xam-xam yi ak science ak technologie. xam ngeen ne am na diine yoo xam ne dañoo yàgg a jàmmaarloo jàppante ak xam-xam wala scientifique yi ci misaal rek ku ñuy wax Galilée xam ngeen ne ab scientifique italien la bu doon dund ci at yi 1564 ba 1642 moom nee ñu moo njëkk a wax ne àdduna bi dafa rond dafa kutumbalu ndax bu njëkk liñ daan wax mooy àdduna bi dafa tàllalu boroom xam-xam yeeg niti diine yeeg ñépp noonu lañ doon wax dafa mel ne moom bi mu waxee loolu dañ ne ko sa wax jooju bu mu fi jibee nga xam ne dañ koo àtte war koo lakk rey ko lakk ci lakk muy inquisition nga xam ne dafa mujj weddi boppam ne dama juum ñu mën ko bàyyi mu mucc te dem nañ ba science wane ne moom moo nekkoon ci dëgg la mu waxoon mooy dëgg te niti diine yi ko àtte woon war koo rey la ñu wax ku ne xam na ni jëlewuñ ko ci waxi sunu borom xëy na dañ fee fekk waxi sunu borom ñu soppi ko ci anam goo xam ne dugal ci yëfi nit ndax sunu borom moom moo peeg lépp moo xam lépp moo sàkk lépp kon mënta juum te du juum kon doomu aadama yi léeg-léeg ñooy jëfandikoo diine ci diine yu yàgg yi lu mel ni christianisme changer yenn textes yi ba indi ci yoo xam ne science mën naa dem ba weddi ko alhamdulillahi rabbil alamin ku ne xam na ne alxuraanul karim moom ak diine yi lislaam diine ju xajoo xam-xam la ak science ak technologie ndax ku ñuy wax Maurice Bucaille ab médecin la woon ab français nekkoon na sax ay jamono médecin buur Faysal bu Arabie Saoudite moom dafa tuub dugg ci lislaam am na téere bu mu bind boo xam ne mi ngi ko tuddee la Bible le Coran et la science maanaam téereb chrétien yi téereb jullit ñi ak science nan la demee ma ngi cay leeral lu bare bari ci ay njuumte yoo xam ne nit yi diine yi christianisme daanañ ko wax te xam-xam ak i gëstu dem ba weddi ko waaye ma ngi cay feeñal itam ne alxuraan moom xool waaye gisuñ fu mu nekk en contradiction fu mu juuyoo ak découverte scientifique yi ak xam-xam li mu indi te loolu kon day gën a wéral rek li sunu boroom waxoon ne inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun kon yàlla moo sàmm téeréem bi ba benn njuumte benn soppite du ca am jamono du yàgg-yàgg ba ñu gis ci kon loo xam ne day juyoo ak xam-xam wala science te ku ne xam na ne jullit ñi bokk nañ ci ñi gën a dundal xam-xam muy mathématique muy astrologie muy astronomie muy médecine ñi ko gën a dundal ba mu gën a développé ci àdduna bi jullit ñi ci lañ bokk kon diine lislaam moom
du jàppe xam-xam jàppe ko noonu wala mu tëb-tëb rek daganal ko wala araamal ko déedéet nañu koy jëfandikoo lay seet ba xam dagan na wala xaraam na nga xam ne day mel ne paaka ñaari boor li ñuy wax mën nañ ko jëfandikoo ngir jariñoo ko ci dagg lu am njariñ lu demee noonu waaye mën nañ ko jëfandikoo itam ngir lor lu mel ne sawara sama benn mbokk mi ngi ko doon wax rek barki démb bu Masaalikul Jinaan sawara mën nga cee togg mën nga cee jariñu waaye mën naa lakk sa kër kon l'islam it xam-xam yooyu ak technologie yi ni mu koy jàppe rek mooy nañu koy jëfandikoo ba xam lu dagan la wala lu araam la loolu moo ci li am solo moo tax Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu wax ci Masaalikul Jinaan ni ngeen ko xamee xam-xam bu am njariñ mooy xam-xam bi nga xam ne day yenkiwal boroom xam-xam bi ragal yàlla mooy xam-xam bi nga xam ne itam da koy jëme ci dëddu àdduna jëme ko ci jub waaye mooy xam-xam boo xam ne day wan boroom xam-xam bi ne ko ku manqué nga ku néew doole nga ku néew kàttan nga ku néew xam-xam nga ci kanam sunu boroom subhaanahu wa taala moo tax am benn boroom xam-xam bu waxoon ne man daal li ma xam mooy benn xam-xam rek laa am mooy xawma dara kon xam-xam bu am njariñ sëriñ bi nee na mooy bii wan nit ki ay manki ba mu xam ne du kenn ku dul mbindeefu jaamu sunu boroom subhaanahu wa taala te mooy xam-xam bii mën a sellal xolam ba mu bañ a mooy yàlla ndax sëriñ bi teg ci ne bépp xam-xam boo xam ne du la indil njariñ yu mel nii du la tee ëllëg ak si biir ñu dugal la sawara wal iyaazu billah kon noonu la diine di jàppe xam-xam ak science bu mën a doon démb découverte scientifique yi amoon ci médecine ci mathématique ci lu mën a doon bërk démb lu jëm ci informatique découverte yi jëm ci technologie électronique tey ji IA yooyu yépp diine moom ni mu koy gisee rek mooy xam-xam la yàlla moo ko baaxee doomu aadama yi ñu mën a gëstu ba àgg ci waaye nañ koy jëfandikoo nag mooy baax wala mu mën a indi lor kon ñu dikk ci ñaareelu tomb bi lan mooy intelligence artificielle bi ma ko am na groupe boo xam ne ay saa wolof ñoo ca nekk ku mel ni sëñ Jili Kebe ñoom ak sëñ Abdoulahat Kaak yeneen mbokk yu bare bari macha allah Abdou Aziz Mbacke Majalis laaj naa leen ndax man ca laa bokk sax waaye nag man ñoo ma gën a aay ci wolof waaye militant wu làkk wolof laa ndax dama koy défendre ngir dooleel ko ngir mu gën a nekk jumtukaay bi ñuy jëfandikoo ci sunu lépp ci sunum réew kon militant laa ci loolu waaye ñoo ma gën a xarañ ci làkk wi bi ma leen laajee intelligence artificielle nan lañ koy waxe ci wolof ku mel ne sëñ Jili Kebe moom dafa wax yeewu teg nefar maanaam defar dara mooy verbe bi waaye nefar mooy substantif bi nga xam ne mooy loo xam ne dañ koo defar daal foofu la ko tëgge moom boole ci baatu yeewute ku mel ni sëñ Abdou Aziz Mbacke Majalis moom dane ko loolu ndax compliqué wul daa mel ne wax rek xel muñ fent moo gën a noppale xel muñ fent kon mu mel ne saa wolof yi déggooguñ ci nan la ñuy war a wooye intelligence artificielle loolu nag damay yóbbee ma wax ne jot na tey fu mel ne Touba rawatina fu mel ne université Cheikh Ahmadul Khadim bi ñu taxawal fa lu mel ne académie wolof boo xam ne yu mel nii yu yees wala yeneen waat yi ñu mën ko fay waxtaane di ko fa tëgg ba juboo ci ne
valider ko nii lañ ko war a defee lu mel ni académie française nga xam ne langue française ca France ñoom seen académie boobu baati français yépp ci lañ koy jéem a lijjantee baat yu bees yu ñu ci war a yokk yu ñu ci war a wàññi baat bu màggat ñu war koo dindi yooyu yépp ci lañ koy lijjantee yaakaar naa war na tey li yoonu murid liggéey ci làkk wolof ci wolofal yi ci sëñ Chouaïbou Qurratul Ayni bi mu bind ci wolof ci sëñ Moussa Ka ñoom sëñ Mbay Jaxate li ñu liggéey ci wolof te làkk wi itam dafa mel ne taalibe Serigne Touba yi ñoo ko gën a tëye ci anam goo xam ne moo tax mu des fi ni mu gën a mucc ayib ndax bari na ñoo xam ne waa Ndakaaru ak feneen taax yi la ñuy làkk ci wolof la ci ëpp baati français lay doon kon nag làkk bi day mel ne yoonu murit Touba dañ ko war a gën a jëlal seen bopp xam ne seen làkk la woo xam ne daanaka ñoom ñoo koy sàmm suñ ko sàmmul kenn du leen ko sàmmal kon lu mel ne université Touba bi def fa ab académie buy saytu loolu yaakaar naa lu mat a def la loolu en parenthèse la woon bu ma doon wax ci làkk wolof bi te sax wolof mën naa dimbale Touba ba école yeeg yépp ñuy jànge wolof ginnaaw dañoo yàgg jàmmaarloog tubaab bi bañ làkku français ñu jànge ci ndax la muy indi ci seeni civilisation seen culture kon tey jot na yaakaar naa xam-xam mënees na ko jàng ci làkk wala neex wolof ñu mën koo jànge fii ci Touba jànge ci xam-xam bu ñu bëgg a jàng école ak diplôme bu ñu ci bëgg a war a am loolu war nañ ko mën a xalaat ba tëgge ko noo xam ne dana mën a amal njariñ dëkk bi amal njariñ réew mi kon loolu parenthèse la woon bu ma doon ubbi ci làkk wolof waaye daal intelligence artificielle mooy jéem a def ci machine xam-xam bi nekk ci nit ak yeewute ak xel ak xerañ gi nekk ci nit ñu jéem koo def ci machine loolu mooy intelligence artificielle nga xam ne kon du intelligence naturelle ndax intelligence naturelle mooy yeewute goo xam ne yàlla moo koy def ci doomu aadama léeg-léeg sax su duggagul sax école wala jàngul demul daara yeewute googu xam-xam boobu yàlla da koy def ci moom damay gis sama benn doom boo xam ne dafa jékki-jékki rek berceau bi ñu koy dugal mu jékki-jékki di ngolli tànk bi bëgg a génn ma ne yaayam lii muy def kan moo ko jàngal xam-xamu dama bëgg a génn ci berceau bi may jéem a muy jéem a ngolli tànk bi ngir génn ci gone gu tuuti amagul ñaari at loolu mooy xam-xam naturel bu yàlla def ci moom mooy xarañte goo xam ne yàlla da ko def ci moom nga xam ne day am ay réflexes yoo xam ne du gisu ko ci fenn gisu ko ci waajuram ndax gisul mag muy jéem a nekk ci berceau di jéem a ngolli tànkam di génn wala dara kon loolu lu yàlla def ci moom de manière innée nga xam ne da ko judduwaale daanaka kon xam-xam bu naturel mooy lu mel noonu nga xam ne yàlla moo koy def ci nit wala xam-xam boobu nag potentialité boobu nga di ko tàggat ci njàng ak xalaat ak gëstoog ba muy gën a jëm ci kanam di gën a développer loolu mooy xam-xam bu naturel xam-xam boo xam ne nag dañ koo togg moom defar ko doomu aadama defaral ko boppam loolu mooy intelligence artificielle te li ko tax a jóg mooy intelligence artificielle dem ba machine mën a jàng machine mën a comprendre mën a dégg mbir yi mën a analyser mën a dogal décider ci dara wala résoudre ay problème yu jafe lu mel ni ay mathématiques ak yu mel noonu ak i calcul ak i mbiri finance yu demee noonu ay algorithme lañ koy tëggee algorithme daanaka mën nga ne mooy programme yi informaticiens yi di defar nga xam ne xeetu làkk lay doon woo xam ne dañ koy bind muy doon ay programme nga xam ne ci misaal rek mën nga ne su lampe bi tàkkee defal nangam su fayee defal nangam su ko defee loo bëgg a defloo machine bi lu mel noonu ngay bind ci programme bi nga xam ne lépp loo xam ne jàpp nga ne su nit bësee bouton sàngam ci clavier ordinateur bi defal nangam loolu lépp mooy programme bi nekk ci ginnaaw li nga xam ne mooy programme informatique yi ñu koy woy algorithme kon intelligence artificielle itam ci algorithme yooyu lañ ko tabax waaye mu sukkandiku ci ay information yi données yu baree bari
ndax lu mel ne su ma joxe misaal ñu ne këyitu judd yi waa Touba yépp fañ ko denc ci ordinateur loolu moom la ñuy wax base de données ay données la yoo xam ne lu mel ne permis yi nga xam ne mooy permis sénégalais yi fañ ko denc ci ordinateur loolu la ñuy woowe ay données lu mel ne fichier électoral bi loolu ay données la yooyu yépp nag données yu bare bari lay doon yoo xam ne intelligence artificielle ci loolu lay sukkandiku jëfandikoo algorithme yi muy programme informatique yi traité données yooyu nag ngir indi xam-xam génne ko loo ko laaj mu mën laa tontu wala mu mën laa defal li nga ko laaj. su dee ci wàllu évolution historique bi muy fi intelligence artificielle jaar ba agsi fii nee nañ 1940 période bi ci jiitu ci intelligence artificielle mooy diggante 1940 1950 gëstukat bu ñuy wax Alan Turing 1912 1954 di anglais nekkoon mathématicien informaticien moom bokk na ci ñi njëkk a théoriser wàllu intelligence artificielle muy jàngal machine yi bañ mën a am xam-xam buñ mën a liggéeyee waaye loolu da ko théoriser wax ko ci ay xalaat aki naa la ki mébét waaye jotu caa liggéey bu jëm ci kanam waaye nag teg na base yi ak xalaat yi ba ci 1956 benn conférence bu amoon États-Unis ci la baatub intelligence artificielle juddoo te ki ko proposé woon mooy benn professeur américain buy tudd John McCarthy boobu mi ngi juddu 4 septembre 1927 mi ngi faatu 2011 yàggut lool kon mën nga ne weer ak genn wàll bi fi sëriñ bi jógee ñibbisi Touba moom ci la judd muy John McCarthy moomu 4 septembre 1927 ci la juddu moom moo njëkk a génne moo fent baatub intelligence artificielle IA waaye ni ma ko waxee période boobu moom ay théorie rek la woon ak i gént ak i mébét ak i xalaat waaye mënaguñ ci woon a def lu yaatu wala lu am solo beneen période bi ci topp mooy 1960 ba 2000 di ñeent fukki at ci la gëstukat yu bari commencé formaliser intelligence artificielle comme xam-xam tëgg ko comme xam-xam comme matière boo xam ne dañ koy jàng di ko étudier mu am ci université ñu di ko jàng di ko théoriser di ci joxe ay misaal di ci joxe ay exemple di wane fu mu war a mën a àgg ak lu ñu ci war a mën a def man mii rek su may fàttaliku bi may def maîtrise informatique ci université Gaston Berger Saint-Louis 1994-95 la amoon nañ matière bu tuddoon intelligence artificielle et système expert waaye matière la boo xam ne bañ koy jàngit théorie rek lañ ñu doon jàngal waaye daanaka wanuñ ñu dara lu ñu mën a teg baaraam ci ne lii la intelligence artificielle di def booba kon foofu la tolloon te li taxoon mënagutoon a nekk mooy ordinateurs yi amaguñu woon doole jenn doole ji amaguñu woon puissance ba données yi bari yi ma doon wax base de données yi information yi nga xam ne intelligence artificielle da ciy sukkandiku booba ordinateurs yi mënaguñoo traiter données yooyu ngir mën a génne ay résultats wala génne luñ mën a teg baaraam kon nag développement wu ordinateurs yi ak puissance wu ordinateurs yi moo dem ba maye intelligence artificielle commencé ñëw ci beneen étape kon à partir 2010 ci la dëgg-dëgg intelligence artificielle commencé feeñ dëgg-dëgg ndax machine yi yu ko mate yu am doole feeñ na ba mën a liggéey liñ war a liggéey ci intelligence artificielle su ko defee itam fekk na itam données yi commencé dajaloo commencé bari ndax ni ma ko waxee intelligence artificielle ci algorithme programme informatique lay lalu ak ay données yu bari xam ngeen ne période boobu ci la moteur de recherche yi lu mel ne Google Yahoo ak yooyu dajale ay données yu bari nga xam ne loo leen laaj ñu tontu la données yooyu
ci la intelligence artificielle commencé mën a am lu mu liggéey dëgg-dëgg. tey jii nag ñëpp gis nañ ne intelligence artificielle mi ngi dugg ci sunu dund te danaa ci joxe ni nga xamante ne noonu lañ koy jëfandikoo ci sunu dund léeg-léeg sax xëy na nga koy jëfandikoo te doo bàyyi xel ne intelligence artificielle la. loolu misaal mi ma ciy njëkk a joxe mooy lu mel ne assistant vocaux yi, maanaam lu mel ni iPhone soo ko amee am na application bu ñuy wax wala fonctionnalité bu ñuy wax Siri mën nga ko activer ne ko Siri wool ma tel numéro mu wool la, wala wool ma diw mu wool la, mu woote numéro boobu ndax tàggat nañ ko. Siri intelligence artificielle la, tàggat nañ ko ba li nekk sa répertoire soo ko joxe aw tur dana dem seet fa mu nekk tur wa xool numéro ba mu composé ko. kon wala nga ne ko Siri météo tey bi lan la, mu jox la ñaata degré mooy am, dana taw wala du taw, dana sedd wala dana tàng wala du demee noonu. nga xam ne yow du jar ngay tàppe di dem ci application ba di ubbi di xool, waaye da ngay wax rek moom mu dem defal la li nga bëgg afficher la ko. kon loolu intelligence artificielle la te loolu Google Assistant dana koy def, Amazon Alexa dana koy def ak yu demee noonu. intelligence artificielle itam ñu ngi koy jëfandikoo tey jii ci plateforme yu bari, lu mel ne plateforme yi nga xam ne da nga fay dem mu xàmmee la ba yow na ngay jëfandikoo plateforme bu mu xam ko ba di la proposer yeneen yu méngoo ak sa jëfandikuwaay. ñi seetaan YouTube vidéo yi ñaare vidéo yi ngay tàmm seetaan yooyu la lay proposer waat yu méngoog moom. su fekkee da ngaa seetaan conférence docteur Sambousso Abdourahmane ñaare su noppee rek dana la wan conférence Muxaddamatul Xidma bu mu def par exemple fii, dana la wan bu sëñ Cheikhouna Abdou doo def sëñ Mbàkke Abdourahmane, yooyu yëpp dana la wan, su ko defee ngay man di wéy di seetaan lu méngoo ak yow li nga tàmm seetaan. loolu ñoom moo leen di jox xaalis ndax ginnaaw ñoom ci publicité la ñuy dund, lu nit ñi gën a seetaan gën a yàgg di seetaan ay vidéo YouTube, loolu mooy tax seen publicité gën a jàll, ñu gën a am ay recettes financières, am xaalis. kon dañuy bëgg di téye nit ñi ci plateforme yi ñuy gën di seetaan di gën di seetaan te dañuy xool yow li la war a intéressé ñu la koy indil di la ko indil. loolu intelligence artificielle moo nekk ci ginnaaw. neneen ni ñu koy jëfandikoo itam mooy lu mel ne plateforme e-commerce yi, maanaam vente en ligne, ñiy jaay di jënd ko jaay ci internet. ñaare lu mel ne ay Jumia, lu mel ne ay Amazon, lu mel ne Alibaba, yooyu soo fa dee dem ñaare li ngay seet di ko gëstu ci ay produits yoo bëgg a jënd, su yàggee da lay xàmmee ba soo ñëwatee mu lay proposer yeneen produit. ci misaal ab buso su demoon ci plateforme de e-commerce yooyu ne dama bëgg bonbon, rechercher ko, su dellu suwaatee plateforme bi dana ne ah kii kat sama buso bi la ñëwaat na, xam naa ne ku bëgg bonbon la, naa ko proposer yeneen bonbon yu baree bari ndax mu mën a jënd lu baree bari ci bonbon. loolu ñaare plateforme yu bari dañ koy def ndax intelligence artificielle bi nekk ci ginnaaw, te ñoom proposition yooyu site yooyu di def, plateforme yi di def, dañ leen ciy fay ndax yow soo amee sa produit bonbon bëgg koo jaay enregistré wu ci plateforme bi, am na loo cay fay loo xam ne su ñuy proposer nit ku bëgg bonbon dañuy proposer walla sa xeetu bonbon yow. loolu ñoom ci la ñuy amee ay recettes. kon loolu itam jëfandikukaayu intelligence artificielle la. wàllu transport yi itam lu mel ni Google Maps, Waze, yooyu yëpp ay outils la yoo xam ne intelligence artificielle day utiliser GPS di nekk ci ginnaaw ngir foo bëgg a dem ne dama bëgg a jóge barab sàngam dem barab sàngam, dana la mën a wax yoon wi gën a gàtt nga jaar fa, wala boog yoon wi nga xam ne amul embouteillage nga jaar fa. yooyu yëpp xam-xamu intelligence artificielle moo nekk ci ginnaaw. lu mel ne traduction yi itam
Google Translate nga wax ñu traduire la ko ci benn làkk wala nga bind ci benn làkk ñu traduire la ko ci beneen làkk loolu fi mu ne tey yaatu na lool moom it intelligence artificielle mooy nekk ci ginnaaw. lu mel ne reconnaissance faciale maanaam machine bu mën a xàmmee sa xar kanam yéen ñëpp xam ngeen seen téléphone yi léeg-léeg code de sécurité bi daanaka jërul nga koy tàppe soo ko paramétrer rek su xoolee sa caméra bi xoolee sa xar kanam rek day xam ne yow la yaa moom appareil bi mu ubbeeku loolu ñu bare bari xam nañ ko loolu itam intelligence artificielle la moo nekk ci ginnaaw waaye danañ leen wan itam ne loolu risque ngi ci xam-xam boobu inconvénient ngi ci dëgg la njariñ la ci anam waaye mën naa nekk lor su fekkee dañ ko jëfandikoo ngir xàmmee nit ñi ngir gën leen a mën a contrôler ngir gën leen a mën a defloo lu ñu bëggut a def wala lu demee noonu kon loolu risque ngi ci danañ dikk ndax bari na avantage njariñ yu nekk ci intelligence artificielle soo ko wëlbatee rek day daal di nekk ab safaan. lu mel ne wér-gu-yaram itam bari na luy jëfandikoo intelligence artificielle fii ñu toll nii ci diagnostic ci mën a xam feebar yi mën koo saytu ba médecins yi mën a jaare ci intelligence artificielle ci lu gaaw ñu mën a xam nit ki li ko dal wala boog jaare ko ci ay scanner ay rajo yoo xam ne léegi anam gi ñu koy defee su ko intelligence artificielle lalee day gën a wér gën a leer gën a gaaw ba médecins yi gën a mën a xam nit ki lu ko dal wala lu demee noonu kon daal ci gàttal intelligence artificielle fii ñu toll nii mi ngi ci sunu dund mi ngi ànd ak noonu neexut a dëddu ndax moom soo ko dëddoo itam moom du la dëddu ndax bari na jumtukaay ak jëfandikukaay yooyu def yoo xam ne ma nga ca ginnaaw. yan xeeti intelligence artificielle moo am fii ñu toll nii catégorie yi ñu joxe ci intelligence artificielle mooy li ñu naan IA faible mooy IA bu néew doole bi loolu nag daanaka fi mu ne mooy yi am intelligence artificielle yi am dañ koy wooye IA faible mooy IA bu néew doole ndax liñ ko programmé mu def ko rek la mën a def par exemple lu mel ni Siri liñ ko programmé def ko rek li ko defloo rek la mën a def kon dañ koy wooye IA faible waaye am na gëstu yoo xam ne mi ngi jëm ci liñ naan AGI intelligence artificielle générale maanaam intelligence artificielle bu générale boo xam ne fii ñu toll ni amagut waaye mi ngi toll ci gëstu liñ ci jublu mooy ñu dem ba intelligence artificielle mën a décider boppam def nangam mën a analyser dara mën a xalaat daanaka nit di def mu tolloo ak nit daanaka xarañte wala xam-xam. am na itam ñetteelu type d'intelligence artificielle boo xam ne moom it ci gëstu la nekk te boobu moom ñi koy gëstu liñ bëgg mooy mu dem ba ëpp xam-xam sut xam-xamu doomu aadama kon foofu la yëf yi toll daanaka kon IA faible daanaka lépp lu ñuy jëfandikoo fi mu ne ci intelligence artificielle ci IA bu njëkk boobu la bokk. ma ñëw ci ñetteelu tomb bi muy robotique ak intelligence artificielle xaw nañoo nuroo léeg-léeg waaye bokkuñ. robotique mooy ay robot yoo xam ne ñaare déplacé wu jël dara lenn luñ koy defloo mu di ko def loolu la robot yi def kon bokkut ak intelligence artificielle ndax machine lay doon yoo xam ne lu mel ne usines yi fu mel ne usine aynu ndoxum aynu mii fi mu ne fañ koy defare am na ay robot xëy na yoo xam ne ñooy sol ndox mi am yeneen robot yoo xam ne ñoo koy saañ butéel bi am yoo xam ne ñooy taf étiquette bi yooyu loolu la ñuy woowee ay robot nga xam ne moom dañ leen di programmer ci liggéey boo xam ne nit moo ko daan def bu njëkk waaye pour mu gaaw ñu wut ay machines yu koy def loolu mooy ay robot léegi nag li am mooy dañuy jéem a jël xam-xamu intelligence artificielle sol ko ci robot yi ba robot mu nekk robot boo xam ne day amaale xam-xamu intelligence artificielle loolu kon mooy li nga xam ne moo tàmbali fi mu ne te tàmbali yaatu itam. kon ma dikk ci avantage yi maanaam njariñ yi nekk ci intelligence artificielle li ci jiitu mooy gaawaay
maanaam lépp looy def mu gën a gaaw gën a yomb. lu mel ne comptable yi sëñ Maam Thierno maa ngi koy nuyu bu baax, sama mag la. bi may jàng lycée moom laa fekkoon lycée El Hadj Malick Sy boobu mi ngi doon waaj a def bac, man may tàmbali, moo ma dalal, moo ma doon lijjanti, moo ma jàppale ci njàng mi ba ma bi mu demee France di jàng sax moo ma daan yónnee ay téere ak yu baree bari yu ma doon jàng. kon du ma ko sant cant gu doy, du ma ko sant rek doyut. jàppale na mu baax a baax ci njàng mi. moom expert comptable la, xam na ne comptabilité ay nit ñooy jël ay këyit di bind di xool di saytu, waaye fi mu ne daanaka mën ngaa jël këyit yoo xam ne ci wàllu comptabilité jëm ay facture ak yooyu dugal ko ci benn machine rek mu scanner ko, reconnaître ko, calculer la lépp lu ci nekk, génne la ay résultats. loolu intelligence artificielle kon day gën a gaawal liggéey boo xam ne doomu aadama da ko doon def. yeneen avantage yi itam mooy wàllu wér-gu-yaram, ndax intelligence artificielle léegi maye na lu mel ne feebar buy wax cancer ñu gën ko mën a gaaw a détecter, ndax médecin yu baree bari faaw mu àgg fenn fi ñu mën a xam, même xëy na rajo yeeg yooyu yëpp mën na ko bañ a mën a teel a feeñal, waaye ak intelligence artificielle mën nañoo def ba nga xamante ne dañ koy teel a mën a gis ci ay bilan wala ay analyse wala ay scanner ak yu demee noonu ba mën koo teel a traité. kon ci côté boobu lu am njariñ la. intelligence artificielle itam mën naa dimbale chirurgien yi ñiy opérer, ndax ñiy opérer ñaare dañuy am programme, dañ naan ubbil fii, xottil fii, daggal lii, ñëwaatal lii, defal lii, tegale ko. waaye xam nañ ne am na ay erreur médicale yu baree bari ci barab bi wér-gu-yaram yi, ndax ab chirurgien xëy na mën naa ñàkk ànd ak sagoom, mën naa sonn, mën naa nangam, su ko defee mën naa jaawale li mu waroon a def wala mu fàtte. am na ku ne ma sax moom dañ ko opérer fàtte dara, ab ciseau wala lu demee noonu ci biir, ñëwaat ko fàtte ca loola. kon ay erreur yu mel noonu day am. léegi nag intelligence artificielle mën naa nekk ci wetu chirurgien bi dimbale ko ba fi mu war a jaar fépp ngir mu bañ a fàtte dara lu muy def, mu di ko fàttali, di ko wax ni mu ko war a defee. su noppee fi mu war a jaaraat ba ñaw ko, loolu lépp intelligence artificielle mën nañ koo defee noo xam ne mën naa jàppale bu baax a baax chirurgien yi ak ñiy faj. mën naa tax itam recherche yi tax ñuy defar ay garab, ay médicaments, ay garab yu ñuy fajoo mu gën a gaaw. ndax xam ngeen ne ngir nga génne ak garab bu njëkk, ab médicament, ay doom, faaw nga def ci gëstu yu bare bari, testé ko. ñaari ci ay jinax lañ koy testé, xool ba xam amal na leen njariñ wala déet. léeg-léeg ñu su noppee ñu soog ko testé ci nit. am na nit ñoo xam ne dañuy nangu volontaire ñu testé ko ci ñoom, am na ñoo xam ne xëy na dañu leen di fay ñu testé ko ci ñoom. bu njëkk sax tubaab yi, réewu Afrique yi colonisé woon bu njëkk, dañ daan forcer africains yi di testé ci ñoom ay garab. léeg-léeg ñu testé leen, ñu faatu, ñu gaañu wala ñu loru. ñoom bu njëkk faale wuñu woon yooyu, ndax bu njëkk ñoom colonisation noteel la woon boo xam ne fu mel ay Congo ak yenn réewu Afrique yu bari na ñu fa am ay laagoo ki jafe-jafe, dañ doon testé ay médicaments ci ñoom. kon médicament processus bu gudd la boo xam ne balañ ko mën a génne di ko jaay, di ko nit ñi di ko jëfandikoo. ak intelligence artificielle léegi loolu mën naa gën a gaaw, mën nañoo simuler test yooyu defe ko noo xam ne intelligence artificielle dana tax ñu gën a mën a gaaw a liggéey ay garab ngir mu mën a jariñ nit ñi, te xëy na lor yi dana néew lool. beneen njariñ bi nekk ci intelligence artificielle mu ngi jëm ci wàllu jàng ak jàngale. ndax xam ngeen ni suñu école yi ñaare mën nga am 50 élèves, cours bi nga leen di jox, dars bi nga leen di jox, bind bi nga leen di jox, ñoom ñépp nga koy boole ñaare. ki neex xel, ki naqari xel, ki ci digg bi,
daanaka ñoom ñëpp rek ngay boole ci benn groupe benn say jàngal leen li nga leen di jàngal. dëgg la sax daaray alxuraan yi moom ñoo gën a performant ci côté boobu ñoo gën a organiser ndax daara yi moom donga bu ne ak sa bind fa nga toll fa lañ lay jàngale waaye école yi moom ñaare du demee noonu mbooloo mi lañu jël rek boole leen joxandoo leen cours. intelligence artificielle nag ak e-learning jànge ci machine yi jànge ci intelligence artificielle day maye kenn ku nekk fa nga toll mu mën laa topp ak sa xel nu mu toll ba ngay àgg fa nga war a àgg te du jaawale kenn ak morom ji loolu lu am solo la moom it ci wàllu intelligence artificielle. te plateforme yi nga xam ne dañuy jàngale itam day maye 24 heures sur 24 soo bëggee jàng wala nga bëgg a nafar wala bëgg nga laaj ab laaj doona heure bi mënuma woo professeur bi wala professeur bi rus naa ko wala ragal naa ko laaj wala déedéet moom machine la mën nga koo laaj loo ko bëgg a laaj mu mën laa tontu 24 heures sur 24 loolu itam avantage bu réerée la. mën nañoo xalaat rek njabootu murit yi nekk ci diaspora bi bitim réew ku ne xam na ne tubaab yi ñu ngi leen di xëccoo ak suñ mbokki taalibe yi fa nekk ci bëgg leen a dugal ci civilisation tubaab yi bëgg seen pas-pas ak seen civilisation ak seen culture ñu ñàkk ko jël bu tubaab. loolu nag lu mel ne intelligence artificielle yi mën nañ cee tabax ay plateforme njàngale alxuraan ak diine ak pas-pasu yoonu murit ba ñi nekk ci diaspora bi waajur ya fa nekk mu gën a yomb ci ñoom seen njaboot yi ñu gën leen a mën a jàngal alxuraan jàngal leen seen diine waaye yar leen ci anam goo xam ne dana gën a jàppate. ndax loolu taalibe yi ña ngi koy jéem ci kër sëñ Touba yi di def ay daara waaye yëpp ku ne xam na ne am nay jafe-jafe ndax bari na xale yoo xam ne pour ñu déplacer wu pour seen waajur am temps wu yóbbu leen ca daara ja wala yu demee noonu léeg-léeg mu am ay lu sooxe kon intelligence artificielle mën naa maye itam enseignement à distance bu gën a jàppale. defe naa lu mel ne université Touba bi ñi ngi taxawal yaakaar naa su ma jumul sëñ bi benn système wala ba faculté boo xam ne day jëm ci enseignement à distance ngir mën a jàngale yaakaar naa loolu lépp mën naa nekk ndimbal ci ñi nekk bitim réew mën a jàng ak fu ñu mën a nekk ci àdduna bi. su dee ci wàllu sécurité itam intelligence artificielle it am na ci njariñ lool lu mel ne catastrophe naturelle yi lu mel ne ay tremblement de terre fu mel ne Japon ñoom dañoo bari ay tremblement de terre suuf su yëngutu intelligence artificielle nag mën na leen a modéliser liggéeyal leen ba nga xamante ne ñoom danañ mën a xam à peu près mandarga yi tax mandarga yi annoncé suuf su yëngutu ñu mën koo xam mën a teel a wax nit ñi ñu bàyyi ci xel mën na leen a may itam ñu xam aspect yi nga xam ne yépp mu aju ci catastrophe naturelle yooyu ba ëllëg gi si biir même tabax yi ñuy tabax sax ñu bàyyi ci xel tabaxin wi ngir tremblement de terre yooyu catastrophe yooyu ñu mën cee mucc te loolu léegi intelligence artificielle mën na ko maye. intelligence artificielle itam par exemple suñ ko combiner ak robot yi léeg-léeg jéeye mën naa am lu mel ne lakk mën ngaa gis bu yàggu rek maa ngi seetaan benn vidéo lakk goo xam ne ci étage la amee ab xale bu ndaw nekk ca biir te lakk gi demee na noo xam ne sapeur pompier yi sax ñemewuñoo dem xëy na ngir di ko jëli waaye xeetu ab robot bu am intelligence artificielle lañ yebal programmé ko ba nga xamante moo dem génn ko ndax robot bi moom safara yi mënulu ko dara defe nañ ko noo xam ne sawara yi du ko mënal dara mu dem génne xale bi wàcce ko kon catastrophe yu mel noonu mën nañoo utiliser robotique ak intelligence artificielle lu mel ne ay zone ay wala kër goo xam ne gaz ma ngi fay génn nga xam ne su fa doomu aadama nooyee mu lor ko mën nañoo yónni ab robot boo xam ne intelligence artificielle moom lay amee mu mën a dem vérifier détecter lu mel ni Tchernobyl bi fi amoon kii nucléaire boobu tàkkoon Ukraine nga xam ne ñu baree bari loru nañ ci ñi nga xamante ne techniciens yi doon dem ngir fay mbir ma ngir sécuriser ko ñu ci baree bari dañ caa jëlee ay feebar ak jàngoro gi léegi nag mën nañoo dem de telle sorte que yu mel noonu su amatee
léegi au lieu doomu aadama di dem di ko kii léegi doomu aadama moom day yebal ay robot yu am xam-xamu intelligence artificielle ngir mën a dem lijjanti loolu. mën nañu sax imaginer ci ne balaa yàgg xëy na intelligence artificielle mën naa defar ay policier robot yoo xam ne ay robot policier yoo xam ne mën nañoo jàmbaar lu mel ni États-Unis nga xam ne banditisme dafa bari liñ fay rey ci ay policiers kenn xamul nu mu toll jaaykat yi lu dul noonu yi ñaare suñ jàmbaarloog police rek fetalante léeg-léeg ay policiers dee nangam mën nañoo imaginer ay robot policiers yoo xam ne ñiy def lu dul noonu naka su dul noonu mën nañoo dem jàpp leen lijjanti leen te ñooña duñ leen mën a fetal duñ leen mën a lool loolu yépp ci ay fonctionnalité yoo xam ne intelligence artificielle ëllëg gi ci biir mën na ko am xëy na suñu réew yi moom du fa gaaw a agsi yu mel noonu waaye lu mënu la ci yenn réew yi ko man yi am doole. ci wàllu économie itam intelligence artificielle lu ci ama am solo la ci xëy yoo xam ne mën na koo yokk ndax léegi am na métier yu yees yu bari yuy tàmbali juddu te soqee ko ci intelligence artificielle lu mel ne ay ingénieur en IA ay analyste de données ay expert en cybercriminalité ak yeneen métier yu baree bari su dee ci wàllu suñ réew yi ci wàllu lu mel ne processus électoral intelligence artificielle mën na ci am njariñ lool. am na mbokkum taalibe mu nekk États-Unis mu ci def benn article bu am solo bu ñuy wax Chérif Sarr moom nee na intelligence artificielle war naa mën a tax léegi élection yi fichier électoral bi gën a ñoŋ bañ a am ay doublon bañ a am ay inscription fictive bañ a am ay électeurs fictifs ak yu demee noonu yooyu yëpp intelligence artificielle mën naa fexe ba reconnaissance faciale yeeg biométrie yeeg yooyu yëpp intelligence artificielle mën na ko gën a tëggee noo xam ne processus électoral yi ci Afrique rawatina ci Sénégal dana gën a mën a jaar yoon te kenn du ci am loo ci laam-laamee. ma ñëw kon ci avantage yi nga xam ne mën na koo indil diine te yaakaar naa moo ci ëpp solo ci waxtaan wi. intelligence artificielle mën nañ ko jëfandikoo taxawal ci lu ñuy wax ay assistant spirituel maanaam ay programme wala ay machine wala ay IA yoo xam ne danañ mën a jàngal nit ñi seen diine mën leen di conseiller waaye soo amee laaj mu mën laa tontu ci sa diine di la fàttali itam li nga war a def soo waree naafila yi yenn kooru ngarta ngay mu la koy fàttali yooyu yëpp mën nañoo am ay assistant yoo xam ne ci intelligence artificielle lañ koy tabaxe ba man nit ki su ko yoree ci téléphone am werdu wu mu war a def sax mën na ko fàttali ci anam ga mu ko war a defee naafila yu mu war a def mu di ko fàttali ñaan gu mu war a ñaan ci circonstance bu mën a doon mu mën na ko génneel ñaan yi mu war a ñaan wala léemu yi mu war a léemu wala yu demee noonu yooyu yëpp intelligence artificielle mën na koo liggéey. intelligence artificielle itam mën naa defar ay simulation ci nu ñuy yenn jaamu yàlla yi lu mel ne njàpp lu mel ne sangu farata ak yeneen yu demee sang néew ak yu demee noonu ñu baree bari xëy na mën nañ ko jàng ci téere yi wala ñu taxaw gis ku koy def ñu xame ko ci waaye mën nañoo def intelligence artificielle de telle sorte que nit ki man koo xoolal boppam xam ni ñuy jàppee dëgg-dëgg ak nan lañ ko war a defee ngir bu mu mën a doon ak wuute yi ci nekk yooyu yëpp sax mën na ko génneel wala boog su waxee intelligence artificielle ne ko man ci ngiru Maalik laa nekk nga xam ne foofu rek la koy génneel yooyu yëpp mën naa nekk te lu mën a amal njariñ nit ñi la. mën naa nekk itam jumtukaay ngir modéliser ay barabu siyaare fi mu ne xëy na am na ku dégg jumaay Tuubaa ji mësta ñëw Tuubaa mësta ñëw ci jumaa ji intelligence artificielle mën nañ koo defare noo xam ne moom mën naa toog fa mu toog ca Australie mel ne dafa ñëw biir jumaa ji lépp ñu di ko wan mu di ko gis na mu mel
ci anam goo xam ne day mel ne moo nekk ci biir di ko saytu wanaale ko histoire jumaa ji niñ ko tabaxee ak lépp la ci aju loolu intelligence artificielle mën na koo def. lu mel ne kër gu mag gee ci njaareem Cheikhul Khadim yàgg fa am fa fukki at ak juróom su ma juumut kër googu fi mu ne mënoon nañoo def reconstitution na mu meloon ba fa sëriñ bi nekk simuler ko baraag yaag kees yaag na mu meloon ba nga xamante day mel ne yow yaa ngi dundaat ni fi sëñ bi nekk woon bi mu fi jamono yi mu fi nekk na baraag yi meloon ak kees yaag suuf si nañ ko daan layeeg yooyu yëpp intelligence artificielle mën na ko defaraat noo xam ne day mel ne ci jamono jooju la te loolu ñi am xam-xam beeg ñi xam na meloon ak xissa yi ciy wax ak nettali yooyu yëpp suñ ko boolee rek intelligence artificielle moom mën naa fexe ba génne loolu tabaxaat ko ci anam goo xam ne virtuel lay doon nga mën koo gis loolu yaakaar naa moom it lu am solo la lu mel ne simulation aj Makka wala umra wala yooyu yëpp agence yu bari suñuy def waajal aj bi wala yooyu ñaari dañuy dajale mbooloo yi ñuy yóbbu defar lu mel ni Kaaba di leen wan lu ñu koy defaree physiquement di leen wan lu ñuy aje lu ñuy tawaafe ak yu demee noonu loolu intelligence artificielle mën na koo def ba nga xamante ne yow mën nga koo xoolal sa bopp fa nga toog doo fa jóg sa téléphone wala sa ordinateur ba xam jaamu yàlla googu nan lañ koy defee ak nu mu war a mën a mel. mu mel ne itam intelligence artificielle mën naa may itam lu mel ne mbindi mag ñi lu mel ne mbindi Cheikhul Khadim yi intelligence artificielle man ko di analyser di ko tënk bu yàggu rek maa ngi yàgg naa docteur Khadim si li ñëwoon na fi démb mi ngi may yónnee benn tënk boo xam ne ci xoqal bu kaaw la intelligence artificielle moo ko analyser tënk ko def ko voix nga xam ne daanaka da lay leeral dans les grandes lignes lan la sëñ bi wax ci xoqal bu kaaw lan la ciy wax njariñ lu mu am ak yu demee noonu kon texte yu xóot yooyu mbind yu xóot yooyu intelligence artificielle mën na ko gën a gaaw mën a analyser waaye nag ci kaw mu am encadrement mu am nuñ ko saytoo noo xam ne du induire en erreur ñenn ñi ndax intelligence artificielle itam inconvénients yi moom it danañ ci dikk mën naa induire en erreur ci wàllu diine moo tax lu ñu war a encadrer la moom it côté boobu intelligence artificielle itam ci wàllu diine mën naa dimbale ñiy gëstu man bu njëkk su ma daan xutba ci ab thème comme booba maa ngi liggéey maa ngi Shell nekk directeur informatique di jiite ajjuma di jiite ayit yi léeg-léeg damay ñàkk jot ba su ma bëggee waxtaan ci benn thème ci xutba am na sama jarbaat bu nekkoon Al Azhar Sidi Muxtaar moom lay yónnee ne ko indil ma aaye alxuraan yi wax ak hadiis yi wax ci thème sàngam moom mooy gëstu léeg-léeg mu am ci benn fan ñaari fan ñett indil ma li ma bëgg a xam léegi su ma demee ci ChatGPT ci ay seconde rek loolu ma ko doon defloo ci ay fan mën na ma indil su ma bëggee xutba ci thème sàngam mën na ma indil référence li ci alxuraan wax li ci hadiis yi wax li ci yenn boroom xam-xam yi wax loolu yaakaar naa moom it lu ama am solo la te mën nañoo dem ba nga xamante ne sax formaté ko ba mu gën a mën a saf njàngalem Serigne Touba def ay plateforme yoo xam ne soo bëggee xutba wala ngay conférence ci ab thème mën nga ne ko waxal ma lu ci alxuraan wax lu ci hadiis wax waaye lu ci Cheikhul Khadim wax mu indil la bayit yaag yépp nga xam ne yow sa conférence daanaka mën na la ko organiser indil la ya nga ca war a indi yépp ci ay delluwaay loolu itam mën naa nekk lu ama am njariñ waaye loolu moom faaw ñu liggéey ci ñun taalibe yi ba safal ko sàpp ak njàngaleem Serigne Touba ba nga xamante ne loolu ñu ci bëgg mu mën a am mën naa nekk itam jumtukaayu gëstu ci xasida yi xam ngeen Serigne Touba li mu bind ni mu yaatoo ni mu baree ñoo ngi leen di ziar yéen ñëpp Serigne Moustapha Xasaayid mi fi jóge radiyallahu anhu bu yàggut ku ne xam na ne bari na ñoo xam ne suñ daan gëstu ci xasida yi ci moom la ñuy dem lu bare bari lu ñu bëgg a xam ci moom la ñuy dem mu xamal leen ko tey intelligence artificielle mën nañ koo defe noo xam ne daanaka lépp loo bëgg xam ci xasida yi ci lu bare bari bokk mën nga ko cee gëstu lu mel ne ñaata yaa maalikal mulki
bayit yu tàmbalee noonu ñaata la ci sëñ bi indi ci xasida yi loolu intelligence artificielle war na la ko mën a génneel yépp yaa malikal mulki yaa man jàlla an qawadin bi ci rabbi bi ma yashrahu yaa malikal mulki li wasaata duna jawan bi ci ik fi nii yooyu yëpp intelligence artificielle mën nañ ko defee noo xam ne ku bëgg a gëstu ci yu mel noonu baat sàngam fu ko sëñ bi tudd ci xasida yi mën na la indil bayit yi ci aju yëpp leeral la ko ba mu leer nañ ñi wax la fu mu nekk loolu itam suñ ci liggéeyee liñ ci war a liggéey mën naa am njariñ lool. kon ma jeexale ci inconvénients yi muy safaan yi nga xam ne ak lor yi nga xam ne mën naa nekk ci intelligence artificielle mooy li ci jiitu mooy ñàkkum xëy bari na liggéey yoo xam ne métier yoo xam ne nee ñu danañ jeex kenn dootu mën a liggéey yooyu ndax intelligence artificielle wala boog dana wàññeeku bu baax a baax bokk na ci liggéey yooyu lu mel ne métier administratif yi ay secrétaire administratif agent de saisie yooyu yëpp daanaka day jeex archiviste mooy ñiy archive yi di ko classer di ko kii yooyu yëpp intelligence artificielle da leen koy dàq gën koo gaawle gën koo wérle ba nga xamante ne ñi ci doon liggéey suñ yeexee danañ ñàkk seen liggéey ak intelligence artificielle. lu mel ne restaurant yi ñiy liggéey ci wàllu restaurant yi hôtel yi par exemple serveurs yi fi mu ne Canada étudiants yu bari ba ci étudiants sénégalais yi fa nekk ñaari dañuy wut liggéey ngir mën a am luñ dimbandikoo di jàng di liggéey ci ab restaurant nekk serveur wala ngay liggéey ca waañ wa wala ngay raxas wala yu demee noonu loolu liggéeyu étudiant ñu bari xam nañ ko ci France ak yeneen dëkk léegi dem nañ ba am na restaurant yoo xam ne am nañ ay serveur yoo xam ne ay robot lay doon dootuñ jël nit ab robot la ñuy jël yow soo ñëwee ci restaurant bi ci ab ordinateur ngay dem def commande plat bi nga bëgg mu wax la place bi ngay toog ab robot mooy ñëw indil la sa palaat waaye du doon ci nit kon ñi doon liggéeyee loolu dañuy daal di ñàkk seenum xëy loolu intelligence artificielle mën na ko indi. su dee ci wàllu transport yi itam métier mu chauffeur taxi chauffeur camion mën naa dem moom it ba wàññeeku lool ndax xam ngeen ne ñi ngi defar ay oto yoo xam ne surtout ay voiture électrique yoo xam ne day dawal boppam ci pays développé yi dëgg na du gaaw a agsi suñu réew yi moom waaye yenn réew yi bari na oto yu ñuy defar ak xeeti camion yoo xam ne du am chauffeur ordinateur moo koy dawal xam fa muy jóge ak fa muy jëm su gisee sens interdit dana ko xàmmee su rombee feu rouge mu xonq dana xam ne daa war a taxaw yooyu yëpp dañ koy programme te intelligence artificielle moo koy def ba nga xamante ne kon métier moomu itam métier chauffeur mën naa dem ba wàññeeku lool. lu mel ne ki itam ñiy def centre de support wala centre d'appel yi nga xam ne xëy na soo amee jafe-jafe ci sa téléphone ñoom ngay woo ñu ne la defal nangam jàppale la ba nga régler sa problème loolu itam mën naa dem ba wàññeeku ndax intelligence artificielle mën na koo def léegi ci lu gën a gaaw te kii woote sax daanaka mën naa bañ a xam ne intelligence artificielle lay jokkoon bu yàggul rek Chérif moom ma doon wax nekk Los Angeles société bi muy liggéey ñoom dañuy liggéey ak ay clients yoo xam ne dañ daan am ay nit ay commerciaux yoo xam ne ñooy dem di wax ak ñoom di leen woo téléphone ngir woo leen ci ñu ñëw nekk seen client di leen démarcher léeg-léeg nga woo nit mu saaga la wala nga woo nit mu wax la loo xam ne daal da ngay am kerse ci woowaat ko wala yu demee noonu waaye léegi métier yooyu dañ ko bëgg remplacer ak intelligence artificielle nga xam ne intelligence artificielle moom day woo nit ñi di leen démarcher soo ko saaga ak yooyu yëpp yoonam nekku ci moom du nit kon loolu itam ay métier la yoo xam ne muy service client ak service de support ak yooyu yëpp danañ dem ba intelligence artificielle di ko def ci anam yëpp. su dee ci wàllu banque finance métier industriel yi xam ngeen ne ci 2025 bi rek Amazon lu mat 16000 emplois wala lu ko ëpp
éliminer na ko États-Unis ci seen magasin yi ndax Amazon boutique en ligne la, vente en ligne lay def. Soo demee da ngay commander ñu dem ci benn magasin dajale bagage yi nga commandé paqueté ko yónnee la ko def ci étiquette ak yépp. Loolu ay nit ñoo ko daan def waaye léegi intelligence artificielle ak i robot ñoo remplacer ñooy ndànk-ndànk nit ñi ba léegi ñoom ñooy dem programmer nañ ko ba nga xamante ne day scanner rek code yi dajale marchandise yi nga commandé yépp paqueteel la ko génne ko ngir ñu war ko mën a dem livrer ji. Te léegi sax livraison yi ñoom ñi ngi programmer te commencé na di livrer ak ay drone nga xam ne paquet bi lépp dañ koy automatiser day jëm ci drone bi naaw wàccee ko ci kër ki ko commandé ñu livrer ko. Ñi ngi xalaat sax def ay box yoo xam ne ay boîte yoo xam ne ci buntu kër yi drone bi su ñëwee mën na koo ubbi caabi ji livrer la sa paquet tëjaat ko naawaat dem. Loolu yépp ci intelligence artificielle lañ koy xalaate te loolu ku ne xam na ni kon dana éliminer métier yu baree bari ci ñi doon livrer ñi yoroon oto doon livrer ay paquet ñi ko daan defar ci magasin yooyu yépp mën naa dem ba wàññeeku lool. Amazon daanaka lu mat ay centaines de milliers de postes ñi ngi xalaat éliminer ko feeki weer. Ci informaticiens yi itam ñoom it intelligence artificielle dana leen laal bu baax li wolof naan loo rendi ci sa loxo lay naaj. Informaticiens yi ñooy defar intelligence artificielle ñooy defar programme yi surtout programmeurs yi métier programmeur nee nañ mën nañoo dem ba mu wàññeeku lool ndax intelligence artificielle léegi day nekk programmeur. Informaticiens yi ñoo ko defar waaye day dem ba dàq leen a defar ay programme ay application ay logiciel. Intelligence artificielle moo ko dàq léegi programmeur informaticien yu baree bari su ko defee kon métier yu informatique yu bari sax dana dem ba disparaître moom itam. Waaye intelligence artificielle du remplacer lépp loolu na ci suñ xel dal. Bari na métier yoo xam ne intelligence artificielle du ko remplacer lu mel ne jàngalekat lu mel ne médecin psychologue gëstukat yi artistes yi dirigeants yi ak itam électricien moom it nee nañ métier avenir la lool ndax intelligence artificielle dafa soxla lool énergie ak électricité. Même centre yi ñuy defar ci àdduna bi lu ci baree bari électricité da koy soxla lool moo tax métier électricien itam nee ñu métier avenir la moo xam ne moom dana développer ak intelligence artificielle. Ci inconvénients yi maanaam lor yi ci mën a juddoo itam mooy inégalité sociale yi maanaam réew yi am doole mën a tabax intelligence artificielle mën nañoo dem ba seen développement gën a soree lool ak réew yi nga xam ne dañoo néew doole mooy inégalité yooyu moom it intelligence artificielle mën na koo gën a xóotal. Su dee ci wàllu éthique moom it intelligence artificielle mën na cee indi ay loraange yu bari lu mel ne surveillance fu mel ne Chine ak yenn réew yi dañuy surveiller population yi ndax li ma doon wax léegi reconnaissance faciale am nañ ci mbedd yi ay caméra yu dul jeex yoo xam ne soo rombee rek mën naa capter sa kanam xam yaay kan xam looy dox su fekkente ne nit koo xam ne yow ñoom wóoluwuñ la ab opposant nga wala bokk ak ñoom pas-pas yooyu yëpp mën nañoo dem ba surveillance boobu état yi sukkandiku ci intelligence artificielle di surveiller population yi ngir di leen jaarloo fu ñu bëgg comme ak jur te loolu ku ne xam na ne baaxut ci liberté yi kon loolu loraange la moom it. waaye li gën a nekk loraange itam ci intelligence artificielle mooy désinformation mooy fent ay xabaar wala fent ay image wala fent ay vidéo yoo xam ne laluwul ci dëgg la sax am na xeeti image yoo xam ne caricature la maanaam ngir ñaawalaati la ak yu demee noonu jël ab sëriñ wane ko ci anam goo xam ne day mel ne méngoowut ku ne xam ne ak na mel loolu xeetu ñaawalaati waaye loolu yomb naa détecter maanaam soo koy gis rek xam ne lii lu faux la xëy na ka koy def da ci jublu ñaawal ak naqaral waaye li gën a yées moom mooy image yi ñuy taqale tabax ko li ñu naan deep fake faux boo xam ne yow mi koy seetaan sax mën na laa ndax doo xam ba xam faux la wala déet lu mel ne que vidéo bi nga xam ne
kenn ci wahabi yi defoon na ko bu yàggut wane ci image jumaay Tuubaa ji wane ne daa ñëw def fi reportage génne jumaa ji taxaw te jàpp ne mi ngi ci biir jumaa ji mu naan fii ma nekk ci jumaa ji waaw biir jumaa ji xabru yaa ngi nii ci biir jumaa ji nit ñi dañuy jaamu xabru bi di wax ay waxam mu mel ne dafa ñëw ci jumaa ji am na sax ku ne ma am na groupe bu mu dégg ñu naan waa Muxaddamatul Xidma dañoo sàggan ndax nuñ bàyyee kii mu ñëw ba dugg ci jumaa ji bay filmer bay def lii muy def bay wax yi muy wax kon ñooñu vidéo bi da leen a nax xamuñ ne foo la nit ki fa mu toog xëy na bitim réew la nekk ci la def ay montage am ndax bi ma yónnee image yi waa Muxaddamatul Xidma ci lañ ma wan ne même xutba yi soo xoolee peinture bi ci nekk jamonoy sëñ Saaliwu la woon ndax xam naa dafa juum utiliser image yoo xam ne image yu yàgg la ci lañ xamee ne kii kat jumaa ji image bi mu utiliser image yu yàgg la waaye du image yu mujj yi kon loolu moo yées ci intelligence artificielle muy togg gi ñuy togg dara ci ay vidéo ay photo ay wax yoo xam ne yow mën na laa nax te doo xam ne te yàq lañ ci jublu su dee image yu flagrant yi nga xam ne moom mën nga xam tout de suite ne lii moom yan wut maanaa loolu moo tane kon loolu itam ci inconvénients yi intelligence artificielle xam naa waxtu waa ngi kii ma baral kon li ci des rek li ci des it mooy wàllu compétence yi perte de compétence maanaam xam-xam ni ko intelligence artificielle yombale mën nañoo dem ba nit ki léegi bañatee soxlawoo gëstu nàccal xelam nàccal xalaatam te loolu baaxul ku ne xam ne li ci humanité ak ëllëgu adduna bi bari na étudiants yoo xam ne léegi soo leen waxee ñu def devoir wala nga wax leen ñu def mémoire wala thèse mën nañoo dem rek ci DeepSeek wala ñu dem ci ChatGPT wax ko liñ bëgg mu defaral leen thèse bi wala kii bi nga xam ne tuuti lañ ciy soppi daanaka dem présenter fekk du seen liggéeyu intelligence artificielle la waaye heureusement am na outil intelligence artificielle yoo xam ne moom it intelligence artificielle lañ ko defare pour mën a saytu ba xam lii intelligence artificielle wala déet maanaam intelligence artificielle moom ci boppam mën naa arrêter boppam mën nañoo enseignants yu bari léegi am nañ jumtukaay yoo xam ne ku leen jox ab devoir te liggéeyoo ko dëgg-dëgg du sa liggéey mën nañ koo xam ndax am na outil intelligence artificielle yu ñu ko mën a détecter léegi nag lan moo ñu war suñu diggante ak intelligence artificielle li ci jiitu mooy su dee état yi mooy ñu teg loi yu leer waaye sàmm données personnelles yi maanaam nit ñi seen information yi ñu ñoŋal ko waaye ñu fexe ba indi ay législation yoo xam ne réguler maanaam réglementé ni ñuy jëfandikoo intelligence artificielle nga xam ne tey ku jëloon ab vidéo monté ko ci intelligence artificielle ngir yàqal ci yoonu murid ci saase war naa am loi yoo xam ne suñ la toppee ñu mën laa jàpp yooyu faaw ñu suñu état yi réglementé ba nga xamante ne ni ñuy jëfandikoo intelligence artificielle ngir lor yooyu mën a wàññeeku waaye war nañoo former itam ndaw ñi ci intelligence artificielle ngir ñu xam ko waaw ndax xam-xam la boo xam ne mënuñ koo téye liñ naan duusi géej kenn mënu ko téye ak loxo kon intelligence artificielle ñi ngi fi te mënuñ koo téye ak suñuy loxo kon li gën mooy ñu jàng ko téye ko xam nuñ koy jariñoo xam nu ñuy moytoo lor yi xam luñ ci mën a liggéeyale Serigne Touba ci rawatina yaatal ci njàngaleem mi ndax intelligence artificielle jumtukaay la bu am doole boo xam ne suñ ko tëggee niñ ko war a tëggee mën nañoo cee liggéeyal Serigne Touba li ñu tëwoon ci yoonu murid law ci àdduna bi ba ñëpp xam njàngaleem Serigne Touba xam xéewal gi nekk ci Serigne bi loolu intelligence artificielle mën nañoo may ñu jëfandikoo ko ngir loolu moo tax loolu rek njariñ loolu rek war naa tax ñu encourager njaboot gi ku ciy def yu mel noonu ñu encourager ngir nga def jàng intelligence artificielle ngir mën koo jariñ yoon wi mën koo liggéeyale sëriñ bi bu yàggul rek maa ngi ci waxtaan ak recteur université Cheikh Ahmadul Khadim professeur Lamine Gueye defoon na fi waxtaan ci wàllu wér-gu-yaram ci université Touba bi nan la war a mën a taxawale kuréel goo xam ne genre observatoire boo xam ne day saytu mbiru intelligence artificielle ak technologie ndax université loolu lay jariñ ci communauté bi li
communauté bi mënalul boppam ci wàllu gëstoog xam-xam université war na leen faa mën a féete taxawal xeetu observatoire ci wàllu intelligence artificielle boo xam ne danañ mën a lënkaloog taalibe yi nga xam ne xarañ nañ ci yooyu am ci ay idée am ci projet am ci xalaat boole doole yi université Touba bi porté ko ñu mën a taxawal kuréel goo xam ne danañ mën a xam intelligence artificielle xam li ci nekk xam niñ ci mën a jariñe yoon wi lor yi ci nekk ñu mën cee mën a sensibiliser nit ñi ba lor yooyu mën a wàññeeku nit ñi itam ñu sensibiliser leen bañ xam incha allah nan lañ ci war a taxawee kon waxtu wi ni ngi may wax ne jeex na li may tëje kon rek mooy ni ma ko waxee loolu suñ ko defee ci université bi dana am solo lool observatoire bu mel noonu mel na ne professeur Lamine Gueye loolu ubbeeku na ci lool ci ni ma waxee mënees naa rafet njort ci ne xëy na danañ ci liggéey su dee ci wàllu contenu yi itam maanaam intelligence artificielle li nekk ci biir moom it ñun war nañ cee liggéey ba fexe ba mu saf sàpp ak Serigne Touba ak njàngaleem Serigne Touba ba ab jullit wala ku mën a doon sooy gëstu ci yoonu murid jaar ci intelligence artificielle tontu yañ lay tontu nekk lu méngoo ak li am lu méngoo ak giseenu Serigne bi lu méngoo ak li Serigne bi wax dëgg-dëgg tam bañ a nekk loo xam ne ay noon ñoo ko ca def wala ñu bañ yoonu murid ñu bañ tasawuf loolu itam xeex la boo xam ne war nañ cee taxaw ba bataille continue intelligence artificielle ñu fexe ba gañe ko yoonu murid am ci présence bu wér a wér boo xam ne fexe ba mu saf sàpp ak njàngalem sëriñ bi su dee ci kenn ku nekk ci ñun sa responsabilité itam mooy nga fexe ba jéem a xam intelligence artificielle lu mu néew ko bari ginnaaw soo ci maandoo ci moom it moom du maandu ci yow kon war nañoo fexe ba xam ci dara fexe ba njaboot gi xam ci dara ndax moo tax ñu mën a moytu yenn yi ñu fexe ba itam def ko jumtukaay tam bañ a nekk rek lu ñu remplacer ndax comme les élèves yeeg étudiants yi li ma doon wax léegi jumtukaay lañ ko war a jàppe waaye waruñoo jàpp ne daf leen a war a wuutu ci coono yi ñu waroon def ci gëstoo xam-xam li ci toppit mooy garder un esprit critique maanaam fexe ba loo gis nga bañ ko daal di gëm rawatina ci réseaux sociaux yi ci WhatsApp ci Facebook réseaux sociaux yi image boo gis wala wax joo gis nga bañ ko daal di gëm nga méfier wu nga loo gis rek daal teey ci xool ba xam dëgg la wala dëgg wér na wala wér loolu itam kenn ku nekk ci ñun war na cee bàyyi xel bañ di partager itam say information personnelle nit ki ay mbiram li ko di jege ay données personnelles am yooyu yëpp soo ko dee exposer ci réseau yi ak plateforme yi nit mën na ko jël utiliser intelligence artificielle yàqal la ci lool moo tax loolu itam war nañ ci bàyyi xel fexe ba itam intelligence artificielle suñ koy jëfandikoo itam ñu bañ koo jëfandikoo ngir nax nit ñi tromper nit ñi loolu wahhabiste boobu defoon jëlub vidéo ngir tromper nit ñi wan ne yoonu murid nii la mel jumaay Tuubaa nii la mel te demewut noonu loolu itam kenn waru koo def ndax war nañu bàyyi xel war nañu ragal yàlla ci loolu bañ a def ay fausse information bañ ko tasaare bañ ko yaatal bañ a jéem a manipuler opinion bi di leen xalaatloo ko jàppaloo loo xam ne wérul wala bañ a plagier yi itam jël liggéeyu jàmbur aakimoo ko loolu itam intelligence artificielle mën na koo maye waaye lu mat a moytu la kon daal ci tënk fi may daaneele mooy intelligence artificielle mi ngi fi am na ay opportunités yu bare yu muy ak i avantage lim naa ci yenn waaye am na ay lor yoo xam ne suñ góorgóorloo def li ñu war a def am comportement bi ñu war a comporté woo danañ ci mën a mucc incha allah kon foofu laay daaneele sama kàddu di leen gërëm di leen sant ci teewlu gi wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. jërëjëf sëriñ Cheikh Fatma Mbacké niñ ko junjee woon ci njëlbeen gi moom xam-xamam dafa màcc jëm ci wàllu xarala yu wees yi wàllu informatique ak yi nga xamante ne moo ci aju loolu la jàng xam ko liggéey ci ay at yu bari waaye itam am na beneen liggéeyam boo xam ne feeñ na ci beneen taxawaayam boo xam ne feeñ na ci waxtaan wi mooy imam la ndax mooy jiite ca jumaay Sëriñ Tuubaa ja nekk ca Géejawaay loolu nag ni mu ci feeñee ci liggéey bi mooy bi muy tàmbali waxtaan wi rek leeral na ne lu bari lim ciy wax da koy xool ci nu ko diine waxee te loolu ñëwee na ci biir ni nga xamante ne noonu doon waxtaanee feeñ na ci ne kiy wax ak yéen
borom xam-xamu xarala yu beesi la waaye nag ab imam la bu toog ci jàkka wala jàkkaarloo ko ay jullit di leen waar ci mbirum xarala moo xam ne nan la ñuy fexee ba moytu ko ci seen mbirum diine. waaye itam jàngalekat la boo xam ne yaatal njàngaleem sëriñ bi feeñ na ci ay expérience yu mu dund ci njàngaleenu sëriñ bi boo xam ne feeñ na ci waxtaan wi ci yu bees yi nga xamante ne mi ngi am nan lañ mën a fexee ba xam ko waaye nan la ñuy mën a fexee ba mucc ci itam loolu leeral na ko ci waxtaan wi. bi mu tàmbali tomb bi daanaka buñ toppee ni nga xam ne noonu la jaaralee waxtaan wi mën nañ koo tënk rek ci ñetti étape te yooyu mooy niñ tëggee woon waxtaan wi te mooy xamle na ci xamle gu yaatu wàllum IA li ñuy wax IA xamle na ko ci xamle wu yaatu xamle itam ci cosaan ne jullit ñi mësuñoo tayyal ci mbirum xam-xam lu jëm ci wàllu médecine lu jëm ci wàllu science lu jëm ci wàllu yu astronomie astrologie jullit ñi mësuñ tee tayyal te évolution yu bari lañ ci liggéey yu bari lañ ci def leeral na itam ne IA ci ay at dafa tolloon ci rek nit ñi di ko xalaat ci lu mën naa nekk ñu dem ci beneen étape egg ci di ci def ay gëstu ci nu mu nekkee dem ci état bum nag fexe ba mën a nekk nit ñi di ko jëfandikoo te loolu egg nañ ci wax na itam ci niñ koy jariñoo niñ koy jëfandikoo wax na danañ ko jëfandikoo ci wàllu économie lu mel ne e-commerce yi ak yu ni demee wax na itam danañ ko jëfandikoo ci wàllu sécurité wax ci lu mel ne reconnaissance faciale ak yu ci aju wax na itam ci niñ koy jëfandikoo ci wàllu médecine ba nga xamante ne ci wàllu opération joxe na ci ay exemple yu bëree bëri waaye egg nañ ci wàllu intelligence artificielle nit dana mën nekk ca Europe di opérer koo xamante ne ku ne ci beneen continent la loolu yëpp nekk loo xamante ne dañ koy jëfandikoo ci wàllu xel moo xamante ne nit moo koy am waaye nag ci leeral yu am solo yi wax na IA mooy dëgg-dëgg lan mooy am machine boo xamante dañ koo jàngal ba man taxawaay boo xam lu nit waroon a taxawee mu koy taxawee mooy di xalaat comme ni nit di xalaatee loolu nag nee na am na ci ay gëstu yoo xamante ne mi ngi toll ci nu ñuy fexee ba jóge ci étape bi ñu nekk te mooy intelligence artificielle faible jëm ci boo xamante ne mooy bu tolloog doomu aadama jëmmam ndax fi mu toll IA ba léegi tolloogut ak nit nu muy xalaate waaye ñi ngi jëm ci nan lay tolloog nit waaye sax am na ci yeneen xalaat yu gën a sore yooyu yoo xam ne nan la ñuy def ba mu gën a mën a gën a weesu nit sax nu muy xalaatee loolu yëpp ne wax na ko ci biir waxtaan wi indi ci ay exemple ak ay détails ñëw na ci avantage yi nga xamante ne am na ko nan lañ mën a def ba jëfandikoo ci suñu wàllu diine mu gën a yombal suñu xamuk diine suñu diine gën ñoo jege ci wàllu jàpp ci wàllu julli nan lañ mën a fexee ba ñi nga xamante ne seenu njàng soriwut ñu mën koy jëfandikoo ngir mu leen di fàttali seeni awraat di leen defal yu bëree bëri ci wàllu inconvénients yi tamit ñëw na ci wax ci yu bëree bëri yoo xamante ne xëy na ay métiers yoo xamante ne danañ disparaître dootuñu amati mu mën a jur ak ñàkk métier wala ñàkk liggéey goo xam ne mën naa yaatu loolu nag tudd na ci ay exemple yu bëri joxe ci ay misaal wax na itam ne ci wàllu jàng dëgg-dëgg am na ci yoo xamante ne du fi mas a jóge moom maanaam intelligence artificielle du ko fi jëlee lu mel ne jàngale lu mel ne yenn métiers yi am na ci yum ci tudd waaye lu am solo lu mat a bàyyi xel mooy yi nga xamante ne mën na koo jur ci ay yàqute nga xamante ne danañ jël nit waxal ko lu mu waxut wala ñu jël nit defloo ko lu mu defut loolu itam mu bàyyi looñ ci xel ba luñ gis ñu tey ci bañ a jàpp ne dëgg la ndax danañ jëfandikoo machine mu defloo nit wala mu waxloo nit loo xam ne wax ko di lu am solo kon li ñuy gën a jàngatee ci waxtaan wi mooy ñu tey ci lépp luñ gis ci machine yi bañ a jàpp ne lépp dëgg la waaye lépp luñ gis ñu tey ci te def ci ab gëstu waaye itam ñu bañ a jàpp ne lépp loo xamante ne IA yi généré na ko wala wax na ko dëgg la ndax moom ku ñu jox ay information la rek lam xam ci loola lay wax léeg-léeg sax mu fent wax loo xamante ne da koy tàndatu kon kii nga xamante ne mooy gëstu ci ab domaine bala moo jàpp ne information yi ñu ko jox dëgg la daa war fekk mu am ci ay xalfiyaat yoo xamante ne mooy mën a tax mu mën a natt liñ koy wax ndax dëgg la wala yanu na maanaa wala yenul maanaa waaye du lu ñu wax ci IA rek dëgg la du lu mu wax itam dëgg la ñu bàyyi xel itam ne algorithme yi ak jëfandikoo yi ñu jëfandikoo dana egg na ci intelligence artificielle egg na ci di comprendre sax suñu ay comportement nga xamante ne xëy na li ngay waxtaane nii léegi nii boo duggoon ci benn plateforme mën naa am publicité ba mu lay indil lu aju ci wàllu googu la donte ne jëfandikoo woon ci machine mooy machine yi ñu wër yëpp mën naa mu egg ci sax di mën a enregistrer loolu joxe na ci exemple ci Siri nga xamante da ngay wax mu koy dégg boo ko activé waaye am na ci ay algorithme yu nëbbu
yoo xamante ne duñ ko gis duñ ko activer waaye mën nañ comprendre lu ñu wër ba dañu proposer loo xamante ne mën naa am jàpp nañ ne suñu bëgg-bëgg foofu la jëm foofu la adduna bi toll mu nekk loo xamante ne lu mat di bàyyi xel lu mat di waxtaanee lu mat di gëstu la ngir xam yow fan ngay teg sa tànk ak bañ cee loru wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin suba insha allahu taala danañ am waxtaan jotaay boo xamante ne mooy nekk jotaayam ñaar fukkeel ak juróom-ñaar bi ñu ngi ci war a waxtaanee ahamiyatul adab fil mujtama nahju qadaa'il haaj namuzajan di ci jël exemple ci téere bi Sëriñ Tuubaa bu mag boobu di ci ànd ak al imam Serigne Mbacke Dem di sant mboolem ñi nga xamante ne ñoo doon jàllale waxtaan wi tàmbalee ko ci chaîne daayira bi MK TV wala GMT TV ak mboolem rajo ak télévision yi nga xam ne ñu ngi koy jàllale ba ñëpp mën cee jot di leen ñaanal suñu borom mu dolli ñu tawféex te fekkeloo ñu jotaay ay at yu bëree bëri di ñaanal Serigne Cheikh Fatma liggéey bi mu liggéey Serigne Touba Serigne bi dolli ko ci ay tawféex ba mu am ci ay ndam yu kawe kawe te bëril ay kemam ci barkeb Serigne Touba wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.